أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه أجمعين. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara di leen ndokkeel di jiital ci nuyu bi ak siyaara bi alxalifatul aam li tariqati al muridiya alcheikh muhammadin al muntaqa xafidahu llahu wa raah wa ayadahu wa nasarahu wa tawallah. di ñëw ak yéen rek ci benn téere boo xam ne ñi ngi ko taalif ci wàlluk solaatul jumaa. mi ngi tudd bughyatul musallin al xashaa fi mutaalliqaati solaatil jumaa. di téere boo xam ne ki ko taalif mooy alcheikh mawlaaya aliyun almbushubi rahimahullahu wa radiya anhu ibnu cheikh mbakki bushu radiallahu anhu. muy téere boo xam ne mi ngi ko taalifoon ci bi jumaay njaareem ji di doo ko ubbi, te mbokkam ma xaritam ba soppeem ba Cheikh Mouhamadou Diop al Dakani sàkku woon ko ci moom comme ni mu koy leerale ci njëlbeen gi. muy téere bu am solo nag ci wàllu googu yi nga xam ne moom lay wax muy wàllu jullik ajuma, ci leeral lu bare bari lu ci aju ci ay atteeki shurut ak i arkaan ak yeneen yoo xam ne yu ca mënta ñàkk la. liggéey bi nag ñi am ci ndigalul Cheikh Abdou Samad xafidahullahu wa raah mu digaloon ñu firi téere bi ci wolof, def ko ay duruus, su ko defee leeral ci maana yi nga xam ne moo ci nekk ngir njariñ li gën a yaatu ñëpp mën cee jot. ndax wàll gi nga xam ne moom lay wax muy solaatul jumaa gu yitteel la, kenn ku nekk xam na dayoom ci sariya, ndax shaira la boo xam ne semaine bu jot usbuu bu nekk danañ ko taxawal ci anam goo xam ne ràññeeku day doon, muy représenté loo xam ne ci lislaam lu am solo loolu la, ci xikma bi nga xamee ne am na ko. kon loolu defe naa junj la boo xam ne day na sëkk ci dayob jullik ajjuma. buñ duggee ci biir dana gën a leer ci wàllu googu. sëriñ bi nag bi muy santaane lii, pas-pas bi mu ci am ak yéene jim ci am mooy ni mu ko baaxoo rek ci yeneen yi ci des, mooy tasaare njàngalem lislaam ak njàngalem cheikhul xadim, te tàmbalee ko nag ci maanaa ñi nga xamee ne ñoo bokk ci sëriñ bi ci njabootam, te yaatal ko lool. kon loolu mooy pas-pasam ci ndigal li nga xam ne joxe na ko ngir ñu taxaw ci liggéey bi
seen bokk mi nga xamee ne moo koy bëgg a taxawee di Mawlaay Ali al-Busubi ñuy ñaan rek suñu borom tawfiqal ñu ci te dimbale ñu ci ba ni mu ko bëggee rek ñu defee ko noone ba njariñ li gën a mën a yaatu ba nit ñëpp mën cee jariñu. kon bismillah ñu tàmbali muqaddamatul kitab. téere bi boroom defal na ko benn muqaddima boo xam ne muqaddima bu gàtt la, muy tàmbalee ko ci sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leeral ci li tax mu taalif téere bi ak benn i'tisaar bu ndaw boo xam ne rek def na ko ci muqaddima bi, comme ni nga xamee ne noonu la ko boroom xam-xam yi nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo ci seen njëlbeenu téere ñuy def lu mel noonu ngir toroxlu rek ak wàccee seen bopp. muy téere bu am solo nag boo xam ne niñ ko waxe léegi li wa aju ci wàllug ajuma mën nga ne bàyyiwu ci dara. li ci ëpp li ci gën a am solo indi na ko ci wàllug jullik ajuma ci atte yi nga xam ne moo ci aju, te sukkandiku ko ci al madhabul maliki mi nga xamee ne sëriñ bi moom la dénkaane woon ñu sukkandiku ci topp ko. mu sukkandiku ci ummahatul kutub al malikiya, mooy al cheikhu xalil, muxtasaru xalil ak i shuruxam ak yu mel noona. lépp lu mu indi rek ci la ko sukkandiku. kon téere la boo xam ne mën na cëslaay bu baax a baax ci wàll gi nga xam ne moom la jëm, mooy mawdu bi muy wax mooy salaatul jumaa. mi ngi tàmbalee téere bi ci alhamdulillahi alladi jacala rabitata al uxuwati al islamiyati tataqawwa wa tataakkadu bil ijtimaa fa sharacahu li dawi lmillati alxanifiyati wa wacadahum raxmatahu fi linsaati li ayaatihi wal istimaa. sant yàlla mi nga xamee ne moo def buum gi boole bokkuk lislaam gi, buum googu di dëgëre di feddli ko ci booloo. looloo tax mu yoonal ko, santaane ko ci lislaam mi nga xamee ne mooy yoon wu jub wi, yoon wu jub wi kocc. bi mu ko santaane ba noppi nag dige ci yërmandeem ci xerawlu gi ñu xerawlu ayaat yi nga xamee ne mooy aaye alquraan yi ak diglu ko. loolu day junju ayab suñu borom bi nga xam ne moom lay wax ci alquraan ci mujjug suratu al araf, wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. aaya boobu lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne xutbatul jumaa lañ ci jublu. am na ñoo xam ne nag leneen lañ wax. kon lii day mel ne liñ naan baraatul istihlaal la ci def, mooy indi ci njëlbeenu téere bi luy wane ne luy junj ne yow luy junj li ngay bëgg a jëm. ndax boo déggee mu tudd rek ijtimaa, dégg mu tudd al insaat ak istimaa, yooyu yëpp da ngay xam ne luñ xam la ci jullik ajuma ci xutba beeg julli gi ak melo yuñ koy defee. wasalaatu aljaamiatu li anwaaci alkamaali wassalaamu alchaamilu ala awsaafi aljamaali ala ajalli nicamihi alladi allafa bihi bayna alquluub wa jacala ittibaacahu
لكل خير جماع سيدنا ومولانا محمد المخصوص بجوامع الكلم خير خلقه بلا نزاع وعلى آله وصحبه ذوي التفقه في الدين والاتساع ومن تبعهم بإحياء السنن بالاتباع وإماتة محدثات الأمور بترك الابتداع مرتقى المنابر مصاعق الخطباء للإسماع. kon lim sante yàlla da julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli goo xam ne ni gu boole mboolem xeeti mat yi ak sëlmal boo xam ne bu làmboolo mboolem xeeti taar yi yàlla nekk ci ki nga xamee ne moo gën a màgg ci xéwal yi suñ boroom te mooy ki nga xamee ne ci la suñ boroom boole xol yi mooy ki nga xamee ne suñ boroom dafa def topp ko topp sunnaam muy boole bi wépp yiw mooy suñu sang bi suñu kilifa gi Muhammad mi nga xamee ne yàlla da koo jagleel jawaamiul kalim nag moom daa bokk ci nga xamee ne yàlla da ko jagleel yonente bi mooy loo xam ne baat bi day néew waaye maanaam mi day rëy mooy day bari kon loolu ci jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk ndax ñëw na ci xadis utiitu bi jawaami al kalim wa nusirtu bir ru'bi ila axiri al xadis day saxal ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko jox jawaami al kalim mooy baat yoo xam ne yu néew lay doon waaye lamboo maanaa yu bari yonente boobu nga xam ne mooy ngën ji mbindeefam ci lu dul benn xëccoo mooy amul kenn koo xam ne nii werante am na ci loolu baaboog weddina loolu baaboog moo koy xëccoog moom ñëw na ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ci xadisu abi hurayra bi nekk ci saxiixu muslim yonente bi wax ne ana sayyidu waladi aadama yowma alqiyamati wa awalu man yanshaqu anhu alqabru wa awalu shafiin wa awalu mushaffain man maay sangub doomu aadama yépp bisub yowmal qiyaam man maay ki nga xamee ne man la ab bàmmeelam di njëkk xar maay ki nga xamee ne maay njëkk sàmm maay njëkk ràmm waaye man la ñi njëkk ràmmuloo di julli ci ay ñoñam ak soxaabaam ñi nga xamee ni ñoo dégg lu diine te yaatal ci xóotal ci ak ñi doon topp ci dundal sunna soosu ci topp ko te rey yi nga xamee ne moom lañ sos ci ay mbir ci bàyyi lépp loo xam ne bidaa la al ibtidaa bidaa mooy topp mooy sos loo xam ne nii mustoona am loolu nag yàlla na am li fekk maanaam xutaba yi am fasaaxa nga xam ne dañuy wax lu leer naññi te tegu ci yoon yàlla na ñu yéeg li fekk ñi ngi yéeg ci minbar yi ngir wax ñuy dégg di waare ak di soññe ak di jubale nee na loolu li fekk mi ngi am yàlla na salaatu salaam nekk ci yonente bi ak ñooñam ak saxaabaam amma baadu fa yaqulu alxaqiru albushubiyu mawlaaya ali wafaqahu wa waliyahu walmuslimin almawla alali innahu qad talaba minni ba'du alasdiqaai annubala wa ahadu alrufaqaai alfudala ala wa huwa alaxu fi llahi walxabibu fiih السيد محمد الأمين ابن السيد المفسر محمد ابن السيد المفسر أبي بكر الدغاني المشارك في الفنون الذي هو من جملة المقربين عند الشيخ الخديم عليه أكبر مراد الباقي القديم
maanaa day leeral ci njëlbeen gi rek ne kii wax moom mooy ko xeebu ki nga xamee ni mi bokk ci askanu Mbusoobe te tudd Mawlaaya Ali yàlla na ko yàlla dëppale te méngoo ko mook jullit ñëpp yàlla mi nga xamee ne mooy kilifa gu kawe gi ne day lenn ci xarit yi nga xamee ne yu xellu lañ ak lenn ci àndandoo yi nga xamee ne yu gën lañ te baax ñoo sàkku ci man kooku nag mooy mbokk mi nga xamee ne mbokk la ci yàlla soppe la ci yàlla te mooy Muhammadul Amin mi tudd Muhammadul Amin di doomi Sayyidul Mufassir Muhammad bàyyam mu tudd Muhammad ñu koy dàkkanteel al Mufassir kenn ku nekk xam ne ne laxabu Mufassir li muy joxe ci maanaam mooy koo xam ne tafsirkatu alquran la doomi Sayyidul Mufassir Abi Bakr bàyyam wala bàyyam mi ngi tudd Abu Bakr moom it Mufassir la mi nga xamee ne mi ngi askano ak Dagana ab dëkk la boo xam ne mi ngi nekk ci région bu Ndar bu siiw la boo xam ne ñëpp xam nañ ko mu ne Cheikh Muhammadul Amin moom nga xam ne boroom xam-xam bu géeju la ci fànn yu wute waaye bokkoon ci ñi nga xamee ne yàlla xéwale na ko ñu bokk ci ñi gën a jege Cheikhul Xadim ba tax na sax ñu koy wooye aminu sirr ndax bari lum jege ko woon ak bari lum xamoon ci moom wal muttaliu ak ki nga xamee ne moo yër moo xam lu bari ala kathirin min asrarihi maanaam moo xam lu bari ci ay secrem fi xalawaatihi wa jalawaatihi ci buy weet ak buy wettiliku kon loolu day wane ne ko toqo woon ak moom la ko xam ci moom lu bari alfahimina li xumudi rumusihi ñi nga xamee ne bokk ci ñi nga xamee ne ñoo doon dégg bu baax li nga xamee ne mooy xóoti junjam mooy waxi sëriñ bi nga xam ne yu xóot lay doon léeg-léeg mu doon yoo xam ne nii yu laaj teqantal la ak teqale ak lenn ci tomb yi nga xam ne daana ko def yooyu junj yooyu mu ne moom xóot yi da ko daan dégg bokk na ci nga xam ne ñoo ko daan gën a dégg wa isharatihi ak ay junjam alxaarifina min fuyudi anwaarihi ñi nga xam ne dañoo tànq ci bëbbug ay leeram maanaam ñi nga xam ne maanaam daal naan nañ ci leeram yi ba màndi tànq ci naan ba màndi ak i barkeem wa barakaatihi kon waxoon na innahu qad talaba minni waaye waxagut lan la sàkku ci moom lim sàkku ci moom mooy lim wax ne an aktuba lahu xurufan tashtamilu ala ma li solati aljumuati min shurutin wa arkaan mooy ma bindal ko ay araf yoo xam ne day lamboo lu aju ci wàllug ajuma ci ay charte ak ay ponk charte nag buñ ko waxee mooy lépp loo xam ne nii day tax mbir mi bu amee mu am waaye bu ñàkkee mu ñàkk maanaam bu amut loolu du am waaye nag ak amam du waral ak am du waral ak ñàkk maanaam daal mbir la moo xam ne day génn ci mbir mi du ci bokk waaye nag ak amam ci moom la taxaw ci misaal rek bu ñu ko doon misaal dañ naan laab ak julli laab ak julli bala ko kenn mën a def moo xam farata la moo xam naafila la dangaa war a laab kon laab sart la ci julli waaye bokkul ci julli arkaan ponk nag mooy loo xam ne moom daa dugg ci biir mbir mi mooy xaaj lay doon ci biir mbir mi nga xam ne moom bu yàqoo mbir ma dootut baaxati comme bu doon ci julli lu mel ne rukon beeg sujjóot beeg
yi mel noonu ay ponk la ci julli gi bu manqué ci julli gi dootul baax bu fekkee bu manqué ci julli gi dañ ko war a jàng indi defar ko wala kon ba du baax. kon julli ajuma nag yooyu da ko am dafa am ay charte am ay ponk kon mu sàkku ci moom mu bindal ko ay araf yoo xam ne day lamboo li aju ci wàlluk ajuma wa xayri dalika ak lu dul loolu mimma yuxtaaju fihi ila bayaan ak lépp loo xam ne rek lu aajowoo ñu leeral ko ci wàlluk ajuma talaban xafiifan mooy sàkku gu soññee maanaam daf ma ne doo ko sàkku ci moom waaye doo ko sàkku ci moom bu noppi soññ ko ci maanaam daa mel ne ku ko ne ko munta ñàkk taxaw ci wa lisaanu xaali li qusuuriyal jaliyi yuxaatibuhu bi talabil iqaala falam yujib ka an lam yasmail maqaala waaye mu ni man maa ngi wax ci sama bopp ne ngir sama gàttañ lu gu fes gi nga xamee ne ñëpp xam nañ ko ak sama lott gu fes moom day mel ne day sama xel day wax ak moom wa sama lisaanu xaal day wax ak moom ne ko dama bëgg a maanaam loolu deltu ginnaaw al iqaala mooy maanaam daal sàkku ñaan ci moom njëggal waaye fa la muy jib mu ne tontuwut maanaam wuyuwut dafa mel ne déggul li ma wax sax bi ma naan ko bi ma koy ñaan naan ko te moo ko jéggal ngir xam sama gàttañ loog sama manadi wa huwa indi jalilul qadr lima taqaddama lahu min awsaafil bir waaye moom nag yombut a gàntu ndax lan dafa màgg ci man ku màgg daraja la ci man ku màgg ab kem la ci man ngir li nga xamee ne jiital na ko ci ay xeeti njëkk ay meloy njëkk yoo xam ne nii bàyyi ko na ci moom jëm ci man looloo tax du yomb a gàntu moo tax mu ne fala astatiu raddahu mënuma ko delloo wala muxaalafatahu mënuma wuteeg moom wa nafsu taba illa muwaafaqatahu day mel ne sax sama bakkan moom bëggut lu dul rek dëppoog moom bi loolu amee nag fa naxattu ma jukk ma buur wa in kuntu lastu min fursaani dalika al maydaan doonte nag xam naa ne bokkuma ci gawari lef moomu mooy lefum taalif ak wax ci xam-xam mustainan bil malik al fattah al mannaan waaye ma dimbali ko ci buur bi nga xamee ne mooy ubbiwaakoon bi mooy xewalaakoon bi kon lii moo doonoon muqaddima bi nga xamee ne mooy muqaddimatul kitab mën nañoo yem fii di wax ne bu ëllëgee incha allahu ñu ñëw ci bunt bi ci topp te mooy leeral atteb ajjuma jullit ajjuma ab atteem ak tegtal yi atteb jullit ajjuma ci àq nit ñi ci àq ku nekk rek ak atte boobu ab sukkandikuwaayam ci alxuraan ak sunna insha allahu rabbi wa sallallahu ala sayidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi ajmain